jërëjëf jaajëf Abdoulaye Diop jërë ngeen jëf sëñ Maysa jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg sama ñaari gars yi nga xam ni kii buy voyagé kenn du ko yëg kii buy absenté du ko yëgal kenn mais terewul man chaque jour maa ngi fi macha allah sans musuma absenté musuma tardé yàlla na yàlla defal ma jàmm bu ko defee may nuyu Diagne maa ngi lay kontaane bu baax xam nañ li tax ñëwoo démb parce que da nga yéexoon a jógee ci drapeau chef de l'état bi yooyu yëpp comprendre nañ bu joxe excuse nuyoo rek on avance. kon salaamaaleykum wa rahmatullah di ziar waa réew mi di nuyu Mamadou di nuyu Ababacar di la ndokkeel itam ci baal bi ni nga ko doxalee maa ngi woon ca Mbour waaye doonaa dégg ay écho ak di ko gis léeg-léeg na solo di nuyu Mamadou Mouhamed di nuyu itam chef de mission Ablaye Diop ak Maysa Mbaye Maysa moom dinaa ko wutal garde corps moo yàlla defalee jàmm am nañu mbër yu ma xamanteel drapeau chef de l'état pour naa ci wut ñaar indien bu Maysa xëysee nu xëy si kii taxaw ci bëti bi nii kii taxaw ci ginnaaw pour ku ko wax nu fët la ku ko xaxaar nu fët la ku ko def la ko def nu fët la ñi ngay indi dañ indaale escorte ñu tëj gémmiñ gi bu bañ a wax ak nooy wax lu ko neex parce que yéen a ngi wax lu ko neex moom du tontu Mbaye si di xale bu ndaw ba si lan xale bu ndaw du nit waaw kon yàlla baax na le GP de la maison maa ngi lay kontaan waaw wallaay wax nga dëgg Diagne maa ngi lay ziar Ababacar bitim réew metti na metti goo xam ne ba may ñibbis xam lu ma indi ab kaas mëgg ma topp mëgg yow mi billaay bitim réew neexul Diagne li ngay sol Diagne Diagne maa ngi dégg Ndiaye maa xam lu bees xame naa lu bees de te yenn saa yi da ngay ñëw ba fii fàtte dagg étiquette bi maa koy dagg maa ngi lay kontaan maa ngi lay delloo mbégte mi bu baax a baax Ababacar yàlla boo ma xamal gërëm sama waaj yi Malal Junior maa ngi gërëm Abdoulaye Diop ak Maysa jaajëfal waa Sénégal nag Aba geesoo sa ginnaaw lii moom dama lay mettre au défi Universal Pousse la tudd waaw boo ko defee sa bopp bi te karaw gi ñëwul dafa ñëwaat Universal Pousse waaw yi boo ko diwee sa bopp bi utiliser ko gamme bi ni ma la ko waxee te sa karaw gi ñëwul loo bëgg ma defal la ko gamme la bu efficace ñu naan ko Universal Pousse non seulement dafay sëqal seen karaw mais également da koy dundal loolu nag moo jafe ci gamme yi gamme mën na maye karaw mais di ko dundal di ko toppatoo moo xam karaw bopp la wala sikkim loo ci mën di bëgg mooy gamme bu am solo bi nga xamante ne ji mooy Universal Pousse disponible partout ci réew mi boutique produit cosmétique boo dem di nga ko fa fekk bu la neexee également mën ngeen a woote ci 70 336 05 53 70 336 05 53 gamme Universal Pousse baax lool naturel lool am efficacité bu mat sëkk ñu koy conseil ñi nga xamante ne dañu bëgg muy góor di jigéen rawatina jigéen ñi bëgg karaw buy dund karaw bu rafet karaw bu baax gamme Universal Pousse dara mënu ko ci ñeneen a ngi ñoo xam ne it mën leen ci réew mi jafe na lool mooy waa Optique Vision Plus Sénégal wallaay maa ngi waaj dem foofu ba léegi Diagne maa lay kenn du ñoom de dinaa dem de maa lay jàpp ci loxo yóbbu la fa billaay te ñi tam dinaa leen waxal lu baax man yow gis naa fa sa photo yow Aba booy takkee lunette di publicité ay lunette waaw ci seen boutique bi nekk Dakar foofu kat suñu kër la Aba de waa réew mépp la moo tax muy géer ak gars yi ci kër waa réew mépp la ñu ngi noona géer rek Optique Vision Plus Sénégal seen numéro téléphone dañ ma koy faral di laaj mooy 33 821 54 57 77 479 63 38 di wax waa Sénégal ne ku bëgg ci réew mi ay lunettes yu baax te garantie lunettes yu moderne lunettes yu rafet te yomb teg ci adresse bi benn la mooy ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi bala ñuy sori dafa am sama benn jigéen boo xam ne dafa am bagage yu am solo yu mu réer le ndeysaan ku baax nag sama jigéen bu baax tubarkalla moo lay jaay oto mutuel la ko yóbbu la ko visite technique defal la ko plein indil la am na njëriñ de am na njëriñ de moo taxit yooyu mu def yëpp dafa am solo am na njëriñ de li ma jaaxal mooy ba mu dugalee oto ma jënd ko bu mu dugalaat sama laaj mu ne ma jar na maa la wax loolu yàlla na yàgg di jar barkal en tout cas dafa réeral ay këyitam tey jii ci suba ay boori 8 heures la jóge woon Cambérène doon dem église ba côté Parcelles këyit yi mu réeral mi ngi ci turu Amisila benn carte d'identité nationale moo ci nekk ñaari carte Gap Banque Agricole ak Ecobank ak permis de conduire ak ñeenti carte AMSA ku ci gis du ma ne koo gis mais ku ci gis benn lu ci waay for rek ci turu Amisila dimbale ñu andil ñu ko wala nga woo Passepartout ci 77 150 17 17 am na solo démb dañ fi tegoon ay xalaas nga waxoon dañuy bàyyi tey ba jaañ ñëw ñu indiwaat ko waaw loolu la ñuy def wala nga amaat yeneen xalaas moom kay xalaas yi bëri na yi ma paas jox bëri na torop nañ doxal ci yi ma jox am na ñu nekk ca gaal war a traversé am problème ci digg géej gi woo Passepartout ci digg géej waaye duñ bàyyi gaal yi wala gaal yi bàyyi leen dégg naa problème bu am ci diggante Sénégal
ak Gambie. ci la ku jigéen ku dëkk Gambie ak ku góor ku dëkk Sénégal. information yi bi ma jox nag du ma ci dem ndax wóoruma ndax du ku góor ki du ku jigéen ki kenn rek moo ma woo jox ma information bëgg naa passe-partout woote loolu mu laajte. ay yoon dem na ci ba femme bi mu ñëwee au Sénégal jàpp nañ ko ba dañ koo tëj fi ñu toll nii. doon mariage wala mariage. dégg naa daal ñoom ñaar xaw ma lan dañ doon génn waa ji am yu mu ko may après waa ji laajaat ko yooyu femme bi bañ ko jox femme bi ni jëpp Sénégal ñu jàpp wóoruma. mais loolu lañ ma wax. te bëgg naa paas xuus ci. lijjanti ko def ci investigation waaw parce que ci diggante fii moom ak suñu mbokk yi nekk Gambie moom lu ñaaw waru ci xaj. waaw boobu ci ma jox la. mooy ñi ci gaal gi woo ko wax ko la ñuy dund. tubaarkal ci xalaat si tey it am na ci benn waay boo xamante ne ji. doom day. benn maire moo ko téye di ko jëkkëroo. ah kooku baax mu dem ba sonn. ci xalaat si tey am na ci benn. nangu woon da dem ba sonn. waaw ndax dem mënoon mu dem ba mënatul parce que da ko piégé. ci xalaat si tey également am na ci benn femme boo xam ne moom yàlla da koo natt doom ji day jël rek. day sàcc waaw. day tee loxo yi. day jël rek fa mu tàmbalee la mu cay daj lu mu am yóbbu ci naar bi. loolu lépp mi ngi ci. day tee loxo yi. mais fi ñuy tàmbalee. waaw mooy xalaasu démb bi. waaw loolu moo ma yee parce que man jigéen sama benn jigéen moom moo yee. waaw di ma wax am na ku lay bëgg jël jëkkër ci xalaas yi ma ne ko loolu mënta ne. waaw loolu wax na ko waaw. wuyu ma yow takkal say kaks ba mu dëgër. Diagne moom yow ci xalaas gi il faut ma commencer léegi di lay recadrer amul ay grand frère amul il faut ma lay recadrer il faut ma lay recadrer ci xalaas gi parce que dañu doon wax ne xalaas bu abaa wax abaa bu waxee rek wax toj mais fi ñu toll nii moom Diagne la ñuy wax bu mu wax. kat bay mu noppi. Ndiaye. mën ngaa doxal. déglu. dama am benn problème daal moo jaaxal xaw ma dañ ma koo def xaw ma lan la xale laa maa ngi fii ci Europe gi di liggéey dëgg yàlla di am sama wërsëg soxlawu ma dara namu ma dara mais damaa ngi gis daal sëy bu ma dugg mu tas te xaw ma loolu lan la damaa bëgg ko ba ci dimbal defal ma ci ñaan ndax jaaxle naa fi mu ne moom maa suur sax jëkkër léegi nit tax sax bu naa takk ma bañ parce que man xaw ma daal affaire bi daal lu ma jaaxal lañu naan dañ la koo def te loo xamante ni ñàkk naa ci lu dul jeex léegi nag loolu laa bëgg na ngeen dimbali ma ci wala ngeen jox ma boog kii malal boog man de jaaxle naa ku ma ci dimbali daal ma jël te maa ngi liggéey man soxlawu ma dara kenn ku baax rek ku am diine man moom mën naa defal sama bopp lépp yàlla seetaanu ma maa ngi sant yàlla bu baax waaw loolu daal laa bëgg ku ma ci dimbali defal ma ci ñaan loolu daf laay wut. Sénégal dañoo war a bàyyi bu seen doom yi takkee jabar indi ko ci réew mi ñu leen di jógal loolu lépp ay jógal ay nit la day gis koo xam ne jëkkëram da ko indi fii Sénégal léegi mbokkam mi ne lan moo tax moom yóbbuwul rakkam wala magam jàpp la yàq sa àdduna te loolu dara jaru ko fii kenn ku ne bu yàlla ne di nga ñëw ci loxo diw lay jaar ci loxo diw lay jaar di nga ñëw ci dëkk bi mais lii yàgg naa koo bëgg a wax mais damay ragal xam nga nit ñi xam nga rek yàq sa der wala wax ji yegg fu mu yeggul mais xam naa ni yéen am ngeen sutura moo tax ma ne xaaral ma jàll ko xalaat man ñi koy dund ci dëkk bi dafa bari fii ci Europe gii da ngay gis jabaram ku fa xam te ne jëkkëram da ko fee indi ay mbokk jëkkëram fexeel ko te loolu baaxul yooyu dañ ko war a bàyyi kuñ fi sa jëkkër indi ñu bàyyi la nga sëy mais dañ lay jàpp yàq la tas sa sëy léegi après lan la loo siy jëlee woo si dara léegi xale bu jigéen bi mën a toog ci dëkk bi di liggéey yàlla di ko suturaal muy tedd mais lan lay def loo xam te ni yow sëy boo duggaat da ngay tas te loolu baaxul nañ bàyyi yàq bi nañ bàyyi ñi indi ci dëkk bi seen goro yi di leen yàq wala seen njëkk yi ndax man lii moom njëkkee ma ko teg goro sax teguma ko mais njëkkee ma ko teg léegi yàq nga sama àdduna mais nag sant yàlla ndax man maa ngi liggéey maa ngi sant yàlla maa ngi def lu ma bëgg ci àdduna rek maa ngi koy def lépp lu jigéen di def rek maa ngi koy def pour am sama yëfi bokk ëllëg te yàlla seetaanu ma ci it wax dëgg yàlla maa ngi teral samay waajur mais ñoom bu perte bi am ñooy perte ndax li ñu bëggoon gis xëy na duñ ko gis ci man mais Sénégal daal nañ ci bàyyi xel nañ bàyyi loolu nañ bàyyi bu seen doom yi indee fii seen jabar yi ci Europe gi rek ñu ne sëy bi day tas loolu baaxul tas yu jàmbur yi nii ci zéro loolu baaxul. kaa am na de. kaa am na kay kaa bu rëy moom dafa boole ñetti kaa sax. ñetti kaa la boole. moom nee na bëgg na ci kum jaamoo yàlla te ñun ñett a ngi fi te yow la ci taamu. moom loo xam ne dañ koy lijjanti lu ñu wax xëy na sama tur moo njëkk ñëw ci gémmiñam rek moo naaw Babacar moo naaw Assane Gueye Babacar Fall wala Souleymane Niass sax. waaw mais d'accord mais comme yow la tudd daal Diagne buñ paree. bugul jaamu yàlla de. kenn ci kii femme bi jaamu yàlla tax koo jóg de. waaw lu tax tëb Mohamed. dëgg romb Babacar dem ci Junior. wallaay wallaay nga ni kooku daa bëgg jaamu yàlla. xam nga ñun cadee nag noo saf ay bagage de. ma ni ko romb Mohamed. xam nga tëb Babacar dem ci Junior nga ni kii daa bëgg jaamu xam nga da yàlla. nga wax keroog lu am solo da nga ne amoo profilu ñu lay tuddee doom. waaw
am na góor ñoo xam da nga leen di xool rek xam ne amuñu profilu ñaari jabar. kii de am na profilu fekk. mën ngaa polygame la. waaw non Diagne Diagne yow da ngaa ñeme de. Diagne yow li nga ñeme avoué kii ñemewu ko avoué. boo takkee benn jabar di nga dem bàq yi. waaw boo takkee ñeent di nga dem bàq. Diagne yow di nga am ba ñett ba ñeent yow. man bu ma joxoon autorisation. waaw ma di imité Cheikh Béthio. yaa ngi dégg yow yow Ndiaye. xam nga kii dama ko laaj dafa ñeent. moom romb na moom. nee na sax mën naa am ba takk ko. yow est-ce que di nga am ñaar. fasuma ko yaa ngi dégg. ñii nag ñooy xëy takk ñoom Ndiaye yi gën a mais su ma demee nag xoolal barke balaateel lañ koy football yow ñii seen football amul si aérien maa xam ñi man seen waxtaan bi mën naa cee participer bu doon maa takk mais xam nga doon maa takk bon doon maa takk mais li muy wax nii am na solo. am na solo kay waaw parce que ne da bëgg na sëy xam nga jigéen moom su bëggee sëy ba am ku mu bëgganteel boo ko mënul dimbali ci sëy bi mandu ca nga bàyyi ko parce que sëy jaamu yàlla la yëfu nit la nii dina neex mais jaamu yàlla la donc wujju peccor gay dëgg-dëgg suñu mënul jàppale seen ay jabari jëkkër seen ay jabari mbokk njëkkee nanu seetaan bàyyi ñi aji bëggante yi nu see parce que bu ñuy bëggante ba takkante kenn fekkee ko dañuy waxante bu ku ne wóor sa morom ku ne nangu jël sa vie lonk ci sa vie morom fekkewu leen ko donc mais Abba dafa sax lu am solo waaw nee na da ngay gis nit ku takk jabar nekk ak jabar yi yàlla di ko defal sutura mbokk yi jàpp ne lépp moom fekk amaana sax boo demee la ko tax a mel li mel loxo jabar jigéen du ci mais am na fi góor yoo xam ne ñi ngi naan diw seen jabar la seeni jabar ñoo leen takk dëgg la seeni jabar ñoo liggéey bëggante ki nit seen doole yemul seen doole bëriwul jigéen ji jël xaalis woo jëkkër ji fu nit nekkul jox ko ne dama ñaani wallaay dëgg la effectivement am na fi ñu dëkk ci kër bu weer dee ndaw si mooy génnee xaalis jox ko góor ki ni fay location dama jënd ravitaillement jox ko caabi oto te boo xoolee catégorie bi tur ndaw si moo ca ne yéen ñi jàng te kenn déggu leen yéen ñi jàng waaw lan mooy maam sa jëkkër yow ak moom ngeen bokk seen i bien nañ koy waxee ci tubaab bien commun bien commun waaw loolu mooy lan bu nekkee da ngay régime matrimonial dañu am séparation de bien wala ngeen def bien commun loolu lu ñuy signé la wala lu ñu koy signé bu ngeen def si cas de mariage yi ngay signé boo dee da ngay génn ak nit sëyeegu leen waaw ngay nekk ci ay baana di lijjantu yu sew waaw mu jël xaalisam moom daal ciy def àdduna di dox ba ngeen sëy mais yàlla def yow ci liggéey bi nga nekk muy dox mu dox ba nga nekk ci directeur ba doon ci lu ne kooku yow moom yéen a bokk bien wala bokk leen ko ci ngor ñu pàcc kayit dafa am loo xam day xew ci réew mi te nit ñi duñ ci bàyyi xel maanaam da ngay génn ku jigéen laaj nga lu rëy da ngay génn ku jigéen mu financé la wala mu dépensé la wala mu dimbali la nga am départ nga départ ba am arrivé mës ngaa fàtte ni yow bi ngay départ am na koo xam ni moo xam ngay jaay ginaar moo xam ngay jaay nangam moo xam ngay jaay sàngam mu jàppale la ci suuf lu kenn yëgul nga dem ba doon dara jël xaalis bi yëpp moom ko yow maanaam moom lu mu ci soxla sax da nga ko ciy may mbaa par yenn saa sax nga ne ko da nga bëgg xaalis da nga mën a yàq da nga mën a nangam ak sàngam fàtte na départ bi fàtte nga bi ngay départ 100 000 njëkkoon a dugg moo ko moom moo ko dugal contrat boobu ngoro autant aussi am na jigéen ñuy nekk ay responsable ci entreprise ak ñu bëri diplôme ya leen fa yóbbu ba ñuy def formation ba seen fara ko fay ay góor a ko fay man nee naa la gis naa ay femmes cadre ci réew mi yu bëgg am jëkkër voilà gis keneen mais àddunaa demee noonu Ababacar waaw nee naa la man ci réew mi gis naa ay femmes cadre yoo xam ne jëkkër dong la ñuy wër ci réew mii nu ne ci ay Sonatel ki ay Senelec ak ay ministère ay femmes yoo xam ne dañu yore ay woto yu rafet jaañ bul dugg ci ñooñ maa la wax dañ lay cadre rek bul dugg ci ñooñ xoolal xam nga lu ñuy wër yee ku ñu jàll sa ginnaaw dong la ñuy wër jaañ ku jàll sa ginnaaw wala ku jàll seen ginnaaw déedéet kenn jàll seen ginnaaw wér nga barke Rasulaay ku ñuy jàllale seen ay ginnaaw nombal tànk gis naa leen de man fii ci femme réew mi dégg maan femme jaañ femme cadre bàyyi leen comme cadre dañ lay cadre fii homme cadre yi ñu am femme cadre yi nañ dem ci classe bi ci bu dee dinaa la conseiller daal jaañ mais femme bi nañ ko jox Babacar Fall wala Souleymane Niang waaw te nag comme ko jëkkër la bëgg wala Assane benn la am way déet waay Assane tam benn nañ ko jox ni Assane tam nañ ko jox affaire bi tam moom tam Assane tam benn boobu ba léegi tam nañ ko jox affaire bi moom tam mu géré ko sama place bi dafa nekkul si réew mi sama place bi déedéet li may wax ak yéen daa yànq ñun xoolal wi ma ñun waxuma ci directeur Abba ñun wax lu nu neex dama yànq la garaawul place bi yànq wuyu ma bi ci topp lan la mooy femme bi ma lay wax ne la yàlla da koo nattu ndeysaan day jël doom ji day jël rek dañ koy déglu mu wax ñu ni mu commencé ni mu koy defee ak fi mu toll acca man de dama am lu ma naqari ci sama doom bu góor may ñaan ku am xam-xam boo xam ne mën nga ma ci dimbali ngir jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu teel ma loxoom ak tànkam man daal day génn rek te bu génnee yenn saa ñu ñëw ne ma mooy jël alalu jàmbur te gàcce as gor xaju ci du ko xiif du ko mar du ko rafle mais topp affaire u àndandoo rek xam ngeen xale yi ak àndandoo bi lu nekk daal nga dugg ci ñaari fan ñett ñu waxal ñu loo xam ne moo ko def
mu metti ñu lool yedd nañu wax nañu def nañ lu nekk daal lu nekk moom am na 22 ans li tax mu bëgg ma muy génn mooy xam nga tamit nit ki da ngay wax dëgg te yàlla tax moom affaire bi fu mu commencé ba muy gën a nekk xale mu commencé ko ci ay babi muy dem pari foot bi xam naa su ko soxlaa te amul lu mu ko joué day dem jël alal jàmbur jaay loolu mu ngi ko commencé si biir kër gi ñu ngi commencé di gis ay bagages yu réer fekk moom moo ko doon jël di ko génne xam nga bu doon boo jëlee yu fi jàmm ñu téye la dóor la sax yow mu nekk punition ci yow nga bàyyi mais say nawle yow sa yaay sa papa sa dëkkandoo yi di dëgg na ci doomu diw dañu jàpp fële ñaaw na de metti na ci xol waajur ci doom boo xam ne xiiful marul raflewul àndandoo ay carte xaalis ay peut-être drogue parce que doo ko gis mais boo ko miimalee wax loo xam ne xamuloo ko carte xaalis drogue parce que du xale bu réew noonu du xale bu bëriwul yërmande am na yërmande mais déggul gisul parce que bëgg-bëggam yooyu moo ko genre addiction lay nekk loolu la topp yuuxu naa ba sonn wax naa nax naa neexal naa waxtaan naa j'ai tout fait def naa lépp lu ma mënoon fuñ ma wax ma mën kii boo fa demee mu defal la nangam dem naa village yi fu ma tegtal ma dem mais ba tey trouvé wu ma solution moo tax ma ne xaaral ma xool fii ba xam mën na am kenn koo xam ne mënu ma fa àgg peut-être su ma waxee fii dina ma dégg te ku ma dimbali te yàlla rek tax te loolu kese loolu si loolu daal mooy sama problème bu gën a mag ci àddina loolu laa soxla ku ma dimbali rek ku mën daal téyel ma loxo yi wala tànk yi boo ma fayee ko rek su dee mën naa ko moom dama ay fay incha allah rabbi. waxoon naa leen ko fi benn waaye moo ma ko waxoon. koo xamante ne ji peut-être yàlla da ko suturaal ci ay ñaan ak yu ne mel. mu ne nañuy moytu nit buy dóore wala buy jël ñuy téye loxo yi parce que dañuy téye waale wërsëg. mooy nga am sa borom kër muy dox nga dëj ko. dootul liggéey di. waaw xool fa mu yóbbu wax ci. dëgg la am na ñoo xam ne seen borom kër day wàcc di naan ataaya ak yooyu ñu dëj ko faf yàlla mu toog dootul liggéey. waaw day toog rek naan ataaya jàpp ñaam. dëgg la. mais femme bi jaaxle na. dëgg la. léegi lu si pexe. non borom kër buy wàcc naa ne ataaya kay loolu doo ko dëj dee ko caayinal rek. loolu moom dañ ko sax digle nag. wàcc ko ataaya rek xam nga li naqaree faj mooy loo xamul fu muy méttee. waaw. nga ni yow am na ñoo xam ni yow Ndiaye. bëgguñu caayin bi ci kër gi. xanaa maanaam am na booy bu toog ci grand place ba boo xam ni loxo bee weex loxo bu neex la yor. xanaa kon caayin la ak lëf. non xam nga caayinu grand place. bu dee ataaya kese nag moom bi ci kër gi. am na candidat bu feeñ fii de ci ndaw si. muy ndaw suñu te candidat bu mat candidat la. femme bu njëkk bi. maa la wax loolu. di turam yépp naa def. yow kon femme bi jaayiwul de yow la tànn. man maa koy tànnal. déedéet. xam nga Yoro Ndiaye nee na ñett la ki nga tànn ki la jël. ak kiñ la jëlal kiñ la jëlal. waaw ma jëlal ko jël na ma bàyyi ma jël ma passe ko décisif rek sama cran bi. kon baax na nañu ko dimbalee. waaw. ñaanal ko loolu muy def noonu na ci génnee xel maanaam bëgg a téye tànk booy bi wala loxoy booy bi. mën naa am ay yeneen conséquences négatives. yu mu ko mën a jural. te it képp koo xam ne yow yaakaar nga ne mën nga ko cee ñaanal. woowal Passepartout ci 77 150 17 17 mu jokkale la ak soxna si doon wax. nga def ci la nga mënta yàlla tax. waa ji ñu fi indi woon démb te ñu dagg làmmiñu fasam. ay. billaahi affaire bu doy waar. làmmiñu fas bi. waaw fas bu mu teggi woon nag jënd fas bi. góorgóorlu ba am fas. yor ci këram ndeysaan. yor ci yaayam yeewu gis ñu dagg làmmiñu fas ba. fas ba dem na. waaw am na nag ku woote sànq doon laaj numéro am xam naa ñàkkul soit dañ ko ci bëgg a jàppale. Ababacar xalaas bi ci topp benn booy la boo xam ne dafa jóge dëkk ba ñëw fii nii ñëw Dakar ànd ak benn tontom ni jaay mbokkam en tout cas ñuy liggéey ci benn chantier ba jeex ki moom kër gi ñëw tuxu si fekk ko fa ñu waxtaan ki moom kër gi nag benn femme la benn mère looy def mu expliqué ko ni mu jugee ay jaar-jaaram day liggéey femme bi na ko léegi mën nga ñëw di fanaan fii bu la neexee aussi mën naa laa fay ngay garder waale booy bi di liggéey bu guddi jotee mu ñëw garder bu yeewoo sangu dem joobi te maçon ja waaw parce que loolu la ko femme bi may ba benn jour femme bi yónni ko pour mu charger gaz mu dem ñëw di ko indil weccet bi yéeg ci kaw get happens ngay am foofu booy ba yéeg ci kaw. waaw get happens xam nga li anglais di wax get happens Diagne bu ma diggaat sa baat. laa xawla wala xaw te ñëwal Ndiaye yeggali. femme bi
ne ko sama robinet bee dégg nga dafa am lu ci sikk ci salle de bain bi xoolal ma ko Njaañ mën nga cee sànni dara. Abba sànni dara. ni naa la guitar pencil la piège la. Njaay yeggal yi. booy bi dugg ci salle de bain bi am weñ gum soxla génn di ko jëli Njaay doonu may ñu def passe publicité dugal pub yi. loo fi dugal lii dafa neex. Njaay ma nga ci duusu biir bu dul enema sandeuse rek du ma la ko may Njaay am na fooy toll ci game bi. tey jii dafa am sax ci film yu mag yi wala ci sport yu mag yi. occasion bu amee taj ba ñëpp yuuxu dañuy dugal benn page du pub daal di génnaat bu la neexee dugal optique. vision bu la neexee nga dugal wala air non non kii. dugal bijouterie de Roton yaa ngi dégg. yaa ngi dégg dugal maa la ko may yaa ngi dégg. loolu mën naa dugg. bu ko defee Njaay ñu bàyyi la nga yegg. bi booy bi demee jëli weñ gi waaw ñëw duggaat ci néeg bi yem ci ndaw si anam bu doy waar jañ déglul booy bi papa ancien maçon la man ma jóge daara bi ma jóge daara mu ne ma dama la bëgg a yóbbu Dakar sama xarit benn wóorale pour mu jàngal la maçon ma ne ko waaw mu indi ma bi ma indee Dakar fii Pikine mu indi ma fi bi ma ñëwee si moom ma dal fanaan fi 3 fan mu ne ma am na sama kër bu nekk Wakaam boo may tabax pareegul nañ dem nga nekk foofu nga fay fanaan mooy gën a yomb nga xëy sax du dem foofu ma ne ko waaw ma dem fa ba yàlla dogal sànce bi jeex bi sànce bi jeexee borom kër gi tuxu si bi borom kër gi tuxu see fekk si ma fa nuyu ma laaj ma noo tudd ma wax ko di ko tur mu ne ma bul dem toogal fii nga ne ci kër gi boo xëyee mën nga liggéey ji nga ñëw boo neexee ma lay fayaale ngay gàdde waale ma ne ko waa baax na mu di damay gàdde ba fajar gi ma dem liggéey ji ma dem ba sentir exception ci moom ne kii daf ma bëgg dama xamul lan la werante naa ko ndax ni ma bëggee woon dafa doy waar lekk daf may may lekk yu baax daf may may xaalis di ma defal lu ne ñu ne caaxaloon ma ci moom trop mais benn jour daf ma ne dama sarti ji gaz bi ma dem sarti ji gaz bi bi may ñëw bu delloo ma yor weccat ma yéeg ci kaw ba ma yéegee ci kaw ma fëgg mu ne ma entar ma fekk muy defar ay weyam mu ne ma sama douche bi day du dem ndox mi du dem doo ma ko defaral fekk mi ngi ci digg lalam ma dugg si salle de bain bi xool affaire dem ma ne ko est-ce que duma xool benn bant fee weñ mu ne ma am na lu ñuy pompé dama xool ko néeg xale ci suuf mais comme may na ma agsi si néegam te bi may dem dalaw ma bunt bi njëkk naa ñëw ma pompé bu soon demul ma demaat am na lu ma doon jëlaat kon jaratul ma ne fii di fëgg ma tijji bunt bi rek yem ci mu ne dumu ni ko yàlla bindee ma tiit mu ne ma kaay ma ñëw mu tëj bunt bi mu ne ma yow tey laa lay boole rek ma yuuxu si néeg bi ne ko dimbale ma suturaal ma mu ne ma yow danga may jéem a violé di tijji sama bunt ma ne ko wallaahi tayu ma ko li ma la ñëwal liggéey may jaabandi si néeg pour man fii yaa ngi sa kaw la rek tëdd moo tax ma tijji bunt bi mu ne ma mukk tëj bunt bi xoolal jour boobu laa njëkk a seq ak moom bi ma seqee moom pare mu ne ku mel ni yow laa doon wër mu ne ma dama la naroon boole mais du ma la boole dinaa la baal mais baax na wàccal ma toog sama néeg xalaat bu bëgguma ñëw ko sama papa ndax moom daf ma ne dinaa la boole ne danga ma doon jéem a violé nga tijji bunt bi ma ne ko baal ma ndax sama papa dafa tàng paas billahi wallahi taalaahi paas chaque jour dinaa seq moom 3 yoon chaque jour dinaa seq moom 3 yoon man dem ba dama mujj faible léeg-léeg ma yéeg ba ci néeg ma ne ko dama bëgg a ñibbi bàyyi kër gi benn jour wax naa ko mu ne bés boo demee dinaa la boole wax na yow danga tijji sama bunt pour jéem a siif te bëgguma may am dëgg sa kaw parce que may dund lu métti si biir kër gi te ñëwee ma ko wax kenn fu ma soxlaa ne ma yéegal am na benn bon kooku demoon na ba am réception mais benn jour moom moo ko oo mu ne ko dafa am liggéey bi ma ko bëgg moo tax ma koy oo sama néeg mu jëm ko nelawal li ma leen di wax nii mënu ma xam ne kooku dafa ma mag sama moromi yaay la dafa ma mag kooku magum jëm la parce que kooku dafa yàq sama àdduna te femme bi mi ngi fii këram ba ma demee ba sonn dama xëy benn jour ne ko dama feebar damay ñibbi bi may dem 50 000 la ma jox si laa ñëw ànd samay copain nga bokk ak ñoom kër fii ci luwee xam nga bëggatuma ko gis si àdduna te lii bëgguma sama papa tegu ci noppam ndax pour tegu ci noppam dinañ ko jox dëgg moom ndax boobaa li leen di wax la te dafa ne bés bu ko nit yéegee dinaa dagaan dugg sama néeg dama jéem a fi te wallahi billahi wallahi taalaahi dugg ba biir néegam di ko fi yàlla na ko sama àq dal yàlla na ko sama àq dal billahi wallahi taalaahi dama sonn dimbali ma rek pour ku ma jàppale sañ ma dimbali si tabaski baa ngi ñëw dama war a dimbali suñu waa kër te pour ñoom maa ngi Dakar di yàq te fekk liggéeyuma avec dëgër soxna si moo ma yàqali daf ma dafa tëj samay mbir dafa tëju. xalaas. nee naa leen guitar pencil la gëmu leen ma woon
kasal na ko ndëgg sërëx ba jàpp ko ci poñ feere ko xam nga ñu wax feere boo jàppee jën ba mu kii nga feere ko di ko dóor 3 heures par jour te kenn du wax ci lii nag te lii du lu bees de ëpp nit doole di ko jaay doole naan ko boo waxee ma wax lii li ma bëgg ngay def booy bi xam ni li muy nekk ni du yoon ngay jël booy bi sa jeunesse yow di jël doole booy bi 3 par jour ci loo xam ni moom du consentement moom quand même mais nag yu mel ni bu la dalee da nga ciy jiital gëm yàlla xam nga ne defoo assumer jusqu'au mais yaay njëkk a dem porter plainte moom laa la wax non damay yuuxu na nit ñi ñëw pour yow da ngay jiiñ nit viol rek ñu jël tëj ci kaso bi non dafa am fu muy jaar dafa am fu muy jaar yokki na xale bi xam nga yokki temps booy bu ngeen égal nga yokki la nangu sa ay bii portable ngay teg fenn wala nga teg enregistré sa poche waaw lu ngeen wax yëpp nga enregistré ko boo paree dem ci police waaw loolu la de mais yàq na ko de moom yàq na ko xoolal li jàpp booy bi 3 fois par jour Proc vient yokki ka yokki Proc vient parler on part